mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal di nuyu kilifa yi fi teew yépp messieurs les membres du gouvernement, messieurs les représentants des organisations syndicales, des centrales syndicales et évidemment les grands patrons qui vont alimenter le plan de redressement en recettes. Di am kontante ci dynamique bi parce que c'est une dynamique bu ñu démarré ci bi ñu dajee waxtaan ni ko monsieur le ministre rappelé léegi ba tënk principe bu ni réew pour mu avancer il faut que ñi ko seq ñëpp donte du ñun ñi rek ñoo seq réew mi mais pàcc yu am solo lañ ci rawatina ki li jëm ci liggéey il faut que ñooñu toog waxtaan diisoo am lu ñu war a mun a nangulante loolu moo andi pacte bi defe naa biñ ko door rek léegi it kenn ku nekk ci ñi ko seq mi ngi def kéem kattanam pour doxal wàllam ci pacte bi donc li ñuy taxawal tey li ñuy jëmmal tey loolu firnde la ci mooy liggéey xalaat baax na ci conception baax na ci waaye souvent suivi la ñuy am problème ay engagement la boo xam ne ci ñaari wet yépp la faaw rek ñu am cadre boo xam ne cadre de suivi la ba kenn ku nekk di mën a saytu la ca ka ca def di des ak la cay dox la ca doxul ban gàllankoor la am ñu xool mesure corrective yi mën a am nag possibilité aussi dem ba gis ni lii am na ngànt objectif ñoo xam ni lii mënul nekk moo tax ñuy rafetlu lii di gën a remercier tous les partenaires les organisations syndicales le patronat di soññ ñëpp di soññ suñu bopp it ñun en tant que état ci gën a góorgóorlu ci kenn ku nekk li ci wàllam mu def ko waxtaan gi nag déglu naa discours ñëpp waaye dama bëgg a fàttali ni mbir bu nekk baax nañu ci wax contexte te man sama mbokk syndicaliste yi dama leen a xam naa leen bu baax a baax donte ndongalaa woon ci ñoom waaye doyen bi def na discours waxul ci contexte bi parce que le contexte détermine tout naa bi ñuy njëkk a daje fii amoon na ay laam-laame ak ay doute ci situation réew mi ci tolluwaay réew mi donte gouvernement bi annoncé woon na ni situation bi ñu donn ñun situation bu doy waar la mais ñenn ñi jàppoon nañ ni waxu politique la diggante boobu ak léegi nag defe naa fi mu ne nii amatul lu ñuy laam-laame ndax kuréel yi ko waroon a confirmer yépp confirmer nañ ko kon situation de référence dafa baax situation référence mooy réew mi nekkul ci une bonne santé financière et budgétaire loolu moom defe naa du kenn ku ko fii ku ci am doute su may insister ci loolu pour les partenaires yi du rek les organisations syndicales ba ci le patronat parce que fii ay exigence saa fi dégg syndicat nag moom ci loolu lañ ko xamee exigence waaye ki ngay exiger faw nga xam fu mu toll lan la méngool lan la mën ak lan la mënut kon réew moo xam ne tey kenn amatul lam-lam ni bor bi réew mi yenu te du président Bassirou Diomaye moo ko yenu du premier ministre du gouvernement mooy sénégalais yépp a ko boole yenu ñun ñëpp ay ànd fay ko weer wu ne service de la dette bi ñu war a fay jógewul ci poosu kenn ci ñun mboolem seen sénégalais yi ñooy daje seen lempo pour ñu fay ko parce que mbir mi vase communicant la te l'État ne tire pas ses ressources du ciel ci Sénégal la koy jëlee ci sénégalais yi loo laaj rek wala loo ci yokk rek te mu méngoowul ak mën-mënu état bi yow la koy laajaat ndax doyen wax na léegi ba ne l'impôt gi ñuy teg liggéeykat yi dafa cher ba ma laajee augmentation salaire moo mënul ma laaj la impôt gën a bëri rek pour fayee la ko salaire bi kon vase communicant la ba tax
mënuñoo ñàkk a démarrer ci situation de référence nekkuñu à 20% de taux d'endettement nekkuñu à 35%, nekkuñu à 70% nga xam ne mooy plafond UEMOA, nekkuñu à 100%, nekkuñu à 115%, nous sommes à 130% de taux d'endettement. li ëpp la ñuy góorgóorlu di dajale ministre des finances ngi nii bor ba la koy fayee te mënuñu koo ñàkk a fay donte duñu responsable bi su ma nee duñu responsable bi nag yemaluma ko ci ñun régime ñun ñi fi nekk en tant que ñi yor état bi mais sénégalais yi duñu responsable bi sénégalais li ñuy responsable mooy li ñu autorisé assemblée nationale at wu ne ñu ne président de la république autorisé nañ la nga mën a def nga mën a leb à hauteur de temps bu dee nag président ak ministre am def nañu seeni pexe wiiri loolu dem lebi lu sénégalais yi yéegul du responsabilité sénégalais yi moo tax faw rek la yoo am ci ndax dañoo lor réew mi lor les capacités que nous devions avoir tey pour impulser justement les programmes sociaux yi nga xam ne moom ngeen tudd fii loolu mooy situation de référence bi baax na ñu koy fàttali et j'aurais été très content bu ma déggoon doyen bi mu waxee doléance yépp mu daaneel ne xam nañ nag fi réew mi toll loolu baaxoon na ci j'aurais été très content monsieur Beydi Agne bi mu waxee ba tudd plan de redressement ma ko ciy remercier ndax mu ngi koy fàttali sénégalais saa su ne mu fàttali lan moo tax plan de redressement am mooy situation bi ñu doon ànd ak nag contexte bu difficile bi yépp nun xam nañ di tax sénégalais yi andi ñu fii te am nañ ci ñoom yërmande gu doy du rek ni ñuy tuddee travailleur te suñ ko wax mooy travailleur salarié ndax baykat bi nekk fële travailleur la keneen ak keneen nappkat beeg yooyu mbooleen seen sénégalais yi am nañu yërmande ci ñoom bu ñu yàlla mayee ñu weesu lii lañu ñi namm ci sénégalais bu ne mooy sénégalais bu ne yéeg naataange fii ci réew mi mu dëkk ba kenn dootul xalaat naan maa ngi koy uti ji feneen loolu nag processus la sànq dama déglu doyen Guiro mu wax lu am solo ma d'accord ci aucune émergence économique n'est possible sans stabilité sociale mu yokk ci aucune stabilité sociale n'est possible sans justice sociale ma yokkal ko ci troisième point bu ndaw rek mooy aucune justice sociale n'est possible sans création de richesse richesse boo ko créewul doo ko redistribuer loolu mooy suñu problème ci réew mi on veut redistribuer une richesse qu'on n'a pas créée moo tax gars yi di làqatu di dem lebi ba mu ëpp parce que bëgg nañu réaliser mais créé wuñu richesse mettre ñu le pays au travail kon entendons-nous d'abord que nous devons tous nous serrer la ceinture pour créer d'abord la richesse foofu mooy béaba bi boo créé wul richesse noo bëgg su réew mi yëpp immobilisé woon pendant des mois nit ñi grève doo joxe dara parce que newu fi donc travaillons d'abord à créer la richesse travaillons à relancer l'économie. L'économie crée les emplois. L'économie génère des recettes pour l'État et lui permet d'accroître ses capacités d'offrir des biens et services. Chaque fois, notre seul problème, c'est le problème économique. Et ce pacte de stabilité doit nous permettre, et ça, c'est les deux premiers termes du doyen Mody Guiro ma d'accord ci mooy munoo am émergence te amoo stabilité sociale moo tax ñu d'accord ñun ñëpp ne nañu toog waxtaan lépp ñu teg ko ci transparence nag nëbbunte bañ cee am ñuy waxante dëgg mu doon maison de verre bu boobaa gëm naa ni nag ñii ma fi gis ma demee ba ne leen tële na génne chiffre yëpp tegal leen ñu xool gis ni tële na buñ delloo ci base nañ leen de saa yi lii mënagul nekk nañu xaar du d'accord nañ ci loolu nag
buñ ko amee rek liggéey bi dina yomb ànd ak nag situation bu difficile biñ fi fekk yépp nous sommes en train d'orienter le budget vers une prise en charge des préoccupations sociales des Sénégalais. Malgré difficulté bi, on a fait l'arbitrage budgétaire. Ministre des Finances ngi nii, on y a travaillé pendant longtemps. Lu ñu mënoon def pour dégager des marges def nañ ko. Lépp ñu tënk ko ci plan de redressement économique et social bi. Parce que dañ naan woy dañoo bëgg a teg Sénégalais yi ay coono wala dañ leen bëgg a teg ak taxe. Man de taxe du dugg sama poos man. Du dugg ci poosu président. La ñu laaj Sénégalais yi pour lan la. li ñu war a am année bii 2026 ci plan de redressement économique social fan lañ ko dugal. Suñu premier mbébét wax naa ko c'est relancer l'économie. ñu ne nag suñu projet yi nga xam ne mooy projet yi gën a am solo les projets catalytiques mënuñu koo continuer bàyyi rek mu dépendre ci financement extérieur ndax choc bu ndaw bu am ñu tëj robinet bi projet yëpp arrêté fii bëri na projet yu arrêté situation réew mi taux d'endettement bi ñu fi fekk moo tax bailleurs yëpp teggi seen tànk ñu ne nag réew bu bëggee moom boppam fexeel ba liy farata ci réew mi nga defal ko sa bopp. Donc, les infrastructures portuaires, aéroportuaires, les, comment ça s'appelle encore, les agropoles, particulièrement ñaar yi nga xam ne commencé woon nañ ko démarrer bu sud ak bu centre, le réseau gazier du Sénégal, l'énergie yi nga xam ne day impacter ci suñu économie dama ne ministre des finances beral ma luñ ci mënul def en partenariat public privé rek nañu fexe ba ñun ñu dugal ba ci les projets de grand transfert d'eau ak yeneen ñu dugal ci ak nu ñuy def ba sauver yenn entreprises yi par exemple Air Sénégal International nga xam ne budgété nañ fa 66 milliards Sonacos 20 milliards feneen ak feneen La Poste budgétisé nañ ko xamatuma chiffre bi nu ñuy def ba yooyu ñu sauver ko mais ñu mën a lancer nos grands travaux sur nos propres moyens à défaut de le faire avec le secteur privé national et international. ñu ne it jafe-jafe yi ni muy am yépp nañu xool lu ñu mën a def ci wàllu social moo tax am nañu lu mat 30 établissements publics de santé yoo xam ne budgétisé nañ ko am na ci au moins une dizaine yoo xam ne dina commencer ci 2026 bi léegi wax nañu li ñu war a def ci njàng mi ci suuf comme njàng mi ci kaw ba ci logements sociaux yi nga xam ne schéma bi nga xam ne sax ministre bi moom la liggéeyee peut-être du woon schéma financement état waaye dama ko ne inscrire ma foofu un crédit provisoire de 20 milliards boo xam ne war na mën a commencer ci 30 000 logements sociaux yi ñu bëgg a def kon ñun ñi ngi essayer orienté social di liggéey it ci yeneen anam yoo xam ne luy jàppale sénégalais la ci seen coono moo tax fi mu toll nii mun naa annoncer ni ci fan yu néew mesures yi nga xam ne ci ndigalu président de la république bi ma ne woon ma liggéey ci ma installé fii une commission boo xam ne ministère yi ci waroon liggéey ak ñu ciy liggéey te ministère de l'énergie coordonné ko ñu liggéey ci depuis 8 mois mun naa ne ci fan yu néew incha allah dina am des mesures de baisse ci courant bi ak ci produits pétroliers muy essence bi ak gaz bi ak gasoil bi kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñun duñu xaar sax ba ñu laaj ñu parce que ku xam lu la fal doo xaar ñu laaj la lenn rek mooy gàllankoor bi ñiñ fi wuutu de bu ñu fekkoon ñoom bu ñu joxoon réew mi niñ leen ko joxe woon ndax defe naa ñoom 34% de taux d'endettement lañ fi fekkoon ñun de bu ñu fekkoon 70% de taux d'endettement sax fi mu ne nii démarré nañ décolle nañ bu yàgg moo tax ñuy woo tous les acteurs réew mi ñun ñoo ko bokk
xam naa seen cofeel ci réew mi ndax depuis des décennies yéen a ngi ci terrain bi di xeex noonu la ñu amee cofeel bu toll noonu ci réew mi kon ñun ñëpp nañu joxante loxo ci pacte de stabilité bii daal di gën a góorgóorlu pour stabiliser réew mi jublu ci le seul combat qui vaille c'est le combat de l'éclosion économique ndax suñu amee loolu la ca des yëpp ça va suivre kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu jàppale ñu ba ci arriéré yi nga xam ne wax nañ ko fii loi de finances rectificative bi 500 milliards la ñu inscrire ci arriéré yi dafa fekk nag ministre des finances dafa waxoon IGF nañu auditer arriéré yi parce que am na lu ci sell am na lu ci ñàkk sell ci arriéré yi donc audit boobu defe naa léegi mu jeex su dee rapport bi sax ñëwagul mais ñi ngi góorgóorlu malgré la situation du pays pour faire des efforts substantiels sur la dette intérieure parce que nag j'ai l'impression quelquefois nit ñi dañu xamul dara dañ am lu ñu bàyyiwul xel ñun mënuñu am plaisir ci gis jafe-jafe entreprise yi parce que entreprise bu doxee ñun la doxal la pression politique day wàññeeku ci ñun bu doxul dina métti ci entreprise yi lool mais ci ñun lay gën a métti parce que pression politique bi yëpp ci ñun lay ñëw kon nous avons autant intérêt sinon plus intérêt à ce que les entreprises marchent te waxuma la rek aspect social ak pression politique bi waaye ñoo may fay samay l'impôt donc nous avons intérêt à avoir des entreprises qui marchent de micro-entreprises des PME PMI et des champions qui marchent d'ailleurs l'une des initiatives du président de la République te ma liggéey ci ak secrétaire général ba pare ba dresser sax une première liste c'est dans le cadre de li ma wax effort yu ñu def ci wàllu budgétaire pour dégager des marges substantielles et lancer de grands projets président dafa ne woon nañu fexe ba dresser une liste de champions de gens yoo xam ne suñ leen pousser tuuti rek am des champions wala sax nekk nañ champion ba pare ñu dajal leen ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom kenn ku ne tegal ñu sur la table qu'est-ce qu'il veut faire et qu'est-ce qu'il peut faire ñu xool comment on peut l'accompagner pour atteindre des objectifs communs kon loolu mooy suñu gis-gis ñun gëm naa ni aussi bien le patronat que les organisations syndicales l'ont bien compris et ñu ngi ñaan yàlla mu jàppale ñun ñëpp ba ñu am résultat yi nga xam ne moom la ñu bëgg ci réew mi muy njëriñu réew mi di njëriñu sénégalais yëpp mais di njëriñu vos organisations respectives mais également ñun ñi nga xam ne la ñu dénk les destinées de ce pays asalaamaaleykum wa rahmatullah